M28 News. وقد حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا وقد حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا وقد حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا وقد حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا وقد حوائج الذين داموا في خدمتي وهب لهم ما راموا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokk yi ànd ak ñun ci seen web tv M28 News ñu ngi am mbégte dellu siwaat ànd ak yéen ci jotaay yu ñu baaxoo di ko amal ci chaîne bi muy xidma nag tey ñu namm cee ànd ak kilifa gu mag di Serigne Modou Sarr di ko dalal tey ngir mu waxtaane lu am solo muy loo xam ne dafay jëm ci wàllu astronomie nag buñ ko waxee soloom day yaatu lool waaye dafay rëy lool ndax ci alquran sunu boroom day wax ni wa huwa alladi xalaqa al layla wa nahar wa shamsa wal xamara kullun fi falakin yasbaxuun loolu lu wér la yonent bi salaa sallam waxaan ni inna xiyaara ibadillahi taala allazina yuraawuna shamsa wal xamara wa nujuma wal adilla li dikrillah kon loolu it bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee dafay fésal ni xam-xam boobu day doon lu mënul ñàkk ci dundu jullit ñi ndax ci la ñuy sukkandiku ngir liggéey lu baree bari waaye léegi ci la ñuy sukkandiku it ngir def jaamu yàlla yi kon ngir waxtu wi nga xam ne dana ci aju te inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta kon lu mel noonu day tax xam-xam boobu ñu war saa su nekk ñu di ko fàttaliku waaye ñu di ko gëstu waaye ñu di ko jàngat waaye ñi nga xam ni suñu borom dimbali na leen may na leen ci it xam-xam ñuy waxtaan ak ñoom su ko defee ñu koy gën a leeral askan wi su ko defee ñuy xam solo si ak yitte ji nga xam ni warees na koo jox loolu moo waral tey ñu dalal Serigne Modou Sarr kon rek xam naa dañ koy bàyyi mu nuyu ak mbokk yi ñuy seetaan su ko defee ñu dugg ci suñu waxtaan. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sëñ Maxtaar ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant. di bëgg a waxtaan ak mbokk yi ci mbiri calendrier bii rek nga xam ne moom nga sàkku ñu waxtaan ci seen site bi waaw wax na ñu jox la kon nga laaj yi nga xam ne ni moom lañ war a laaj ñu tontu lañ ci. jërëjëf Serigne Modou kon jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu xam naa kon dañuy daal di dugg ci waxtaan wi rek kon ñu bari danañ dégg sëñ Modou Sarr ñu gis ay calendrier muy génn léeg-léeg ñu dégg. séntu weer wala lu ni mel ñenn ñi di jokkoo ak yow téléphone di la laaj fu weer wi toll wala yu ni mel tey nag ñu am mbégte dalal la ci M28 News Serigne Modou ñu bari dañ la doon dégg waaye tey bu ñu doon daal bëgg a xam kan mooy sëñ Modou Sarr lan ngay wax mbokk yi ñuy seetaan. waaw xanaa wax leen ne Modou Sarr de moom mooy dongo bu xeebu rek bokk ci waa kër Serigne Mbaye Sarr pour njaarim ñu bari sax nag ci bindi téere safa saq yi may lañ ma gën a ràññee. ci bind mbiri garab yeeg yooyu waaye dañuy kii ci calendrier yi ci xeete xin mënu joom yi man de maa ngi juddoo njaareem fa laa jànge alxuraan itam comme doomi soxna yëpp ni ñuy jànge alxuraan rek ñu fa jógee itam ma dem ci daara sama woy jur moom sëñ Seex Caani Sarr moom sëñ Mbay Sarr ñu nekkee ca daara ja itam ba nga xam ne nii kii nañ ca daara ja ci weti boori 1976 ak yooyu daal su jëm 77 ci lañ jóge ca daara ja dem Ndakaaru jàng fa loolu ñuy wax métier biñ jógee ci biñ manee métier mi itam doxantu nañoo métier mi ba Côte d'Ivoire ñu nekk nañ foofa lu mat ay juróomi at biñ jógee Côte d'Ivoire itam ñu dem Libye nekk fa di fa liggéey ci Libye googu nekk nañ fa lu mat juróom wala juróom benni at biñ fa jógee nag suñu waajur bi mu nelawee ci lañ door a ñibbisiwaat nag fii toog njaareem nag ndax ñoo nekkoon xalifaam
ci lañ mujj toog nag njaareem toog définitivement nag ma toogee njaareem ba lu mat fukki at nag ci laa ñëw nag Touba nag toog ci këram gii ci Touba léegi ma am fi ñaar fukki at xam naa ne fii ci Touba ci këram gi ci Touba daal fi lañ nekk ci 28. jërëjëf Serigne Modou Sarr ci xamle gu am solo googu ndax ñiy seetaan nit ñu xam loolu da ci baax ndax liggéey bi day réalisation bu am solo te it sax ci biir waxtaan wi dina ci feeñ ndax ñun am na lu bari luñ ci xam ci li ngay liggéey muy egsi ci ñun mu bari ci loo xam ni am na foo xam ne bis bu fa yeggee sax dañuy jàpp ni académiciens yoo xam ne dañ koy wàññali diplôme moom moo liggéey bu mag boobu. kon sunu laaj bu njëkk Serigne Modou yow calendrier yaa ngi koy defar calendrier yi it boo ko defaree ba noppi da nga koy tënk ci benn xët rek waaye da nga ciy génne ay at yu bari ba limu xaj na at yi it li muy làmboo ci at it da nga ko mën a tuddal sa bopp waaye nga defal ñu ay leeral ci loolu. waaw calendrier dafa am yoo xam ne dama koy def ci calendrier samsiya rek am na yoo xam ne dama koy def ci boole samsiya ak xamariya bii nga xam ne nii dama ko defoon ci samsiya nag boobu ñi ngi ko tàmbalee woon moom mi nga tàmbalee 1750 ba 2100 maanaam mën na koo ëpp sax nag mën naa dem ay at yu ko ëpp waaye dañ faa wutuwut lu bari ndax xam nga ci ñun liñ gën a soxla rek mooy sëriñ beeg ay histoire du Sénégal ak yooyu moo tax ñu tàmbalee ko 1750 ba 2100 noonu lañ ko defee ba nga xam ne nag moom dañoo boole xamare ak samsiya moom xamare ci boppam moom def nañ ko ñaari téeméeri at ak fukki at ndax loolu mooy cycle am moom par ñaari téeméeri at ak fukki at yu mu am day kii bii nga xam ne nag mooy samsiya moom 28 ans rek lay def saa bu defee 28 ans day delluwaat fa mu nekkoon def 28 ans loolu moo tax ñu def ci lu bari ba léegi benn cycle lañ ci def muy 210 ans moom ñu tàmbalee ko 1945 ba 2040 defe naa ne 2047 yaakaar naa foofu la war a yem. jërëjëf Serigne Modou bu ñu xoolee ci wàllu calendrier ni muy tëddee rawatina yow ni nga ko bindee da ngay am loo xam ne da ngay sukkandiku ci jant bi génne ko. am loo xam ne dañuy sukkandiku ci weer wi ni lii mooy ati weer wi lii mooy ati jant bi foofu yi léeg-léeg ci ni ñuy wàññi at yi sax da ngay gis événement loo xam ne dañ koy wàññal téeméeri at ne mat na téeméeri at waaye bu ñu delluwaatee yow ci beneen côté yow da nga naan matu ko loolu it tey naka nga koy leeral nit ñi ndax ñu ngi ciy data yu baree bari ci événement yi fii faral di am te lu mel noonu bàyyiwuñ ko ci xel te yow yaa ngi ñu koy bàyyi xel foofu loolu it yan leeral nga ciy defar nit ñi bañ mën ko xam bu baax pour mu gën a leer tey lu mel ni benn màggal wala benn événement boo xam ne dañ koy natt daal ci atum ci li ñuy wax weeri wolof mën naa doon tey ñaari yoon ci loo xam dañ ko natt ci weeri tubaab loolu it naka nga koy leeral nit ñi daal pour mu gën a leer ci ñoom. waaw li koy waral mooy at yi dañoo tolloowut xam nga atum samsiya dafa ëppee xamariya bi fukki fan ak benn ak ay heures yu ndaw. bee dafa nekk 365 jours ak juróom-benni waxtu bii nekk 354 jours ak juróom-ñetti waxtu lool moo waral loolu fukki fan ak benn yooyu nga xam ne nag moo ci ëpp saa boo demee fanweeri at ak ñett day doon am at waaw su ko defee nag lépp loo xam ne daal bépp événement boo xam ne def nga ko ci 10 premier janvier da nga ko defaat ci décembre ci firnde mooy Mbàkke Kajoor gii rek Mbàkke Kajoor bërki démb bu ñu ko defee fii ne dinañ ko defaat décembre boori le 22 décembre lañu am Mbàkke Kajoor maanaam at mi ñaari yoon dinañ ko màggal Mbàkke Kajoor kon dinañ màggal léeg-léeg màggalu Tuubaa ñaari yoon dinañ Tabaski ñaari yoon dinañ kii ñaari yoon loolu moo koy waral su ko defee nag suñu màggalee ñeent fukki at ak juróom wala juróom-benn fukki at ak yooyu su ko defee yeneen gaa yi naan juróom-benneel fukki édition ak nangam ci fekk tegal na lu bari ndax fanweer at ak ñett yu nekk day tegal benn at kon téeméer at yu nekk day tegal ñetti at loolu moo koy waral. jërëjëf Serigne Modou ci leeral bu am solo boobu léegi mel na ni kon mën nañu dugg ci calendrier bi yow calendrier bi léegi bi nga koy defar da nga cee bind abajada hawada ci noonu nga jaare pour defaral ñu calendrier boo xam ne wax nga ni dina diire ñaata at ñetti téeméeri at kon calendrier bii mën nañ ci génne ñetti téeméeri at yoo xam ni bu la ko leeralee rek day leer léegi Serigne Modou naka nga sukkandikoo ci abajada yooyu ba génneel ñu calendrier bi ak ñi ni seetaan naka nga leen di leerale loolu bañ man bu calendrier bi eggee ci ñoom rek ñu mën ko xam. nga abajada hawaza
juróom-ñaari araf la xuruuf yooyu nag benn bu nekk dama koo jagleel benn bis rek maanaam comme soo defee ne nga ne alif comme dimanche ko moom baa mooy altine jiim mooy talaata daal mooy àllarba ha mooy alxemes waaw mooy ajjuma zaay mooy samedi noonu tënk boobu rek la su ko defee nag su ma bind juróomi abajada hawaza juróomi abajada hawaza yooyu doon 35 jours xam nga léegi nag dinaa ci génne juróom-ñaari fan ci biir juróom yooyu su ko defee ma bindewaat ko nii su ma defee abaja dindi daal ga hawaza dindi maanaam soo defee ñett yoo def da ngay dindi benn ba su ko defee mu def abajat wazabda hawaza bajat noonu bis yii nag laa def rek calendrier bii nga xam ne nii nag la bis yi di toppalante comme cycle bi ñaar fukk ak juróom-ñett la cycle bi nga xam ne nii moom mooy samsiya ñaar fukki at ak juróom-ñett yu nekk day dellu siwaat fa mu nekkoon kon lii ñaar fukki oruf ak juróom-ñett yi nga xam ne nii moo ni mu tegale nii gis nga sukkoon yi ma def nii mooy at yi nga xam ne ni février day nekk 29 loolu moo tax ma def ko sukkoon yi juróom-ñaari fan lay ci nekk fi mu ne ci ñaar fukki at ak juróom-ñett yi juróom-ñaari fan yëpp day ñëw dimanche ba lundi dimanche ba samedi day ñëw da ciy ñëw ci biir noonu laa ko defee su ko defee weer yi nga gis nii ma def ko nii itam lii calendrier bi sax ci xuruuf yi rek laa ko defoon bu njëkk waaye xuruuf araf yi du ñëpp a xam araf moo tax loolu moo tax moo ci indi couleur bi comme couleur moom c'est universel doomu aadama yëpp a ko xam loolu moo tax ma indi arafu ne ma jox ko benn couleur su ma def kii nag adat sa bax sa jaw xa daw laa ci def nii nga xam ne loolu ñi xam nu joom xam nañ ne loolu noonu la weer tubaab bi di doxee ndax bu bii ñeenteel ba la weer wi dox ñeenteel ba la kii juróom-ñaareel ba loolu lay doxee loolu moo tax ma def ko nii nga xam ne léegi soo jëlee fii soo jëloon fii tey 2000 gis nga ko tey 2022 la nii su ma ñëwee ñii ci colon bi 14 la may jox léegi ma ñëw ci 14 bii soo taxawee ci janvier bi mooy rouge la gis nga janvier laa def ba décembre léegi weer bu nekk dafa am couleur am kon janvier rouge la gis nga janvier ngi nii calendrier rouge a ngi nii kon tey lañ nekk ci ban bis 9 tey la 9 kon gis nga 9 kon 9 a ngi nii 9 a ngi nii boo gisee ngi nag gis nga ko dimanche bu nekk dimanche waaw noonu nga koy jëlee noonu rek lañ ko def fi ne at moo jël rek soo ñëwee ci colon bi ci digg bi soo ñëwee ci couleur yi soo toppee kii ba def la ko daal di jox couleur ba rek ngay jëli yëpp bis boo bëgg rek mën nga ko cee xool 1750 ba 2100 boo ci bëgg xool rek noonu nga koy xoolee. jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi ànd ak Serigne Modou Sarr di astronomie boo xam ni dafay liggéey ci wàllu calendrier yi ak li nga xam ni moom mooy lu ci aju tey ñu amoon ak moom jotaay bi ci seen Web TV M28 News Serigne Modou léeg-léeg weer wi feeñ na ak feeñul coow yooyu ak li ñuy tuddee ixtilaaful mataalian loolu it naka nga koy leeralee mbokk yi nga xam ne mi ngi ñuy seetaan. waaw loolu de ba mën naa bañ a am coow moom ndax xaddis ba moom xaddis baa ko firi moom moo xaddis bi yonent bi waxoon moom moo firi loolu ndax loolu moom ñi ci coow dañ ko fa in xumma moom xam nga mooy bu lëndëmee boo ko gisut yëpp da ciy kii fa in xumma nag yow soo ko jàppee jàpp ne ñee gis nañ ko kon ñee gisuñu ko baax na ndax calendrier fi mu nekk nii calendrier moom dapt la waaye nag charia da ko nanguwul comme charia da cee sukkandikuwul seen i mbir waaye moom calendrier moom dapt waaye charia nag moom dafa am lu muy sukkandikoo ak lu mu dul sukkandikoo charia moom dafa wax ne suuma lu eeti yi xam nga su fekkente ne da ngeen gis la wax gis waxul ñu gisal la waxul nga gis ko ci leneen nga gis kon ñi gis sañ nañoo woor ñi gisul sañ nañoo bañ a woor loolu moom su nit ñi sukkandikoo rek du sori kon werante wa du ci am waaye gis naa su ma wooree ñëpp a war a woor ak su ma wóorul kenn warta woor ak ay kii yeeg indi ay ku yeeg tarixa sàngam ak diw ngeen di woor ak yooyu moom mën naa ñàkk moom yooyu mën naa ñàkk waaye calendrier nag ñun dañ koy def ci nga xam ne mooy temps bi mooy temps bi ca toujours calendrier bii maa ngi ko defoon 2012 yow moom xam nga ci dara ndax keroog ba ñuy dem ci sëñ Muntaxa di laaji tur wi maa ku ñuy wax Moustapha Jiite sëñ Moustapha Jiite ñoo àndoon booba ñoo doon liggéey ci calendrier maa ngi moom sëñ bi moo bind lii ci loxoom al musamaatu bi yawmitul asril qadimiya moo ko bind ci loxoom jox ñu mi ngi nekkoon 2012 la woon
te bi ñu defee calendrier bi bu ñu ko defaree ba tey bis bu set day kii fin gis nga tey jii mi ngi nii kon mi ngi nii calendrier gis nga bii moom nii lañ ko defaree gis nga ko nii 2000 gis nga ko gis nga nii xoolal fii gis nga 2022 ngi nii gis nga ko 2022 ngi nii gis nga ne xam nga ne 14 la waaw léegi ci 14 bi ngay dem rek gis nga si boo ubbee 14 bi rek gis 2022 gis nga ko 14 a ngi nii na janvier gis nga ko janvier ngi nii gis nga janvier 14 a ngi nii seetal 9 lu mu doon fii 9 dimanche la 9 dimanche la waaw fii nañ ko def version anglais ak français ak arabe fii waaw léegi gis nga fii lii mooy awaa'ilul suhuur yi awaa'ilul suhuur yi bii mi ngi tàmbale woon 1443 gis nga ko jumaa de Zani 1443 mardi gis nga ko mardi le 4 la tàmbale woon ci lii 2012 lañ ko defaroon waaw gis nga boo wàññeekoon tey la ñaata fan benn ñaar ñett ñeent juróom tey la juróom benn fan kon waaw kon ca 2012 lañ ko liggéeyoon waaw awaa'ilul suhuur yi lañ def fii fii mawaaqitu salaat yi ak taalihul buruuj ak manazil yi moom lañ def fii léegi moo tax ñu def ko fii version bi ñu def ko français fii ñu def ko anglais bi ñu def ko arabe. li waxtu yi muy jël nag mooy kii liggéey ak man ci ordinateur yi rek bu fekkoon ne li may bind moom du jël waxtu waaye comme ordinateur la ñuy defaree yi damay expliquer kay liggéey ci ordinateur bi yooyu moom moo di jox ndaxte bu njëkk maa ngi ko doon liggéey ak sëñ Moussa Jiite beneen bi sëñ Mor mi laa ko liggéeyal loon waaye booba nag ñaar yooyu ma liggéeyoon dama cee defoon tuuti njuumte mooy 1900 bii ak 1800 bii dama ko moom bis bi loolu dama ko sësale woon fii ca bi ma ko sësalee 1900 dama ko defoon moom 1900 ma février nekk ca 29 loolu ma juumoon ca loolee ca 1900 février dafa nekkul 29 bien vrai que soo ko calculer sax soo ko calculer ni ñuy calculer lii sax moom dañ naan su fekkee da nga ko diviser par 4 su fekkee amul virgule loolu lay doon waaye boo ko defee moom lay doon waaye nag 1019 rek mënoo ko diviser par 4 loolu moo tax loola moo tax bu mujj bi sama doom laa ko liggéey la woon moom mu ci kii bi mu liggéeyal comme ni ñuy liggéey ci ordinateur bi rek bu liggéeyal ko ni ma rectifié waat njuumte la ma defoon ci mu njëkk ba. léegi gis nañ ni léegi yenn saa yi dañ lay jox benn date. ci atu jant bi. nga yóbbu ko ci atu weer yi. wala boo xam ne sax dafay réer bisu juddoo. waaw xam ne 1950 la. waaw yow naka ngay génnee bis yooyu. waaw yooyu yëpp boo ko bëggee génne fee rek ci kii fee rek laay génn soo waxee at mi dañuy daal di wax gis nga fii dama cee def at mu nekk. gis nga at mu nekk dama cee bind bis ba nga xam ne ni ca la muharram tàmbali ca at ma ak bis ba ak kii ba su ko defee day daal di yomb même bii calendrier bi gis nga itam daa fi lu espèce application boo xam ne nii 582 laa ko defee gis nga 582 1878 la commencé nga xam ne ati sëñ bi 33 ans yi nga xam ne nii ci la sëñ bi woote dem ci géej bi ñëwaat yëpp mi ngi yem ak alhamdulilahi rabbil alamin ndax 582 alhamdulilahi rabbil alamin la application bi ma ko defee ci ati 33 ans yi nga xam ne ci la sëñ bi ba 1911 bi mu jeexalee ba ñëw njaareem 1911 la alhamdulilahi rabbil alamin di yem nga xam ne bi ci topp da ngay dolli da ngay wàññi benn defaat ko nga xam ne tey jii année bii ñu nekk boo jëloon 582 wàññi ci ñeent ndax ñeenti istilaaf moo fi dox diggante 1898 ak léegi ñeenti istilaaf moo fi dox ñeenti 33 ans kon boo ci yët dindee ñeent mu def 598 fi ne boo ko génnee ci boo ko génnee ci at mi nga nekk rek mu jox la mu jox la année hijrée bi waaw boo ko ci génne rek mu jox la 1444 1443 boo ko defee 82 1444 boo defee 85 mu jox la 1445 loo ko ci def ba istilaaf ba nga eggaat ci istilaaf ba ci def génnewaat ci benn rek waaw kon 582 jooju moom mooy alhamdulilahi rabbil alamin daanaka wooteeg sëñ bi ak bi mu wooteeg bi mu demee ci géej géej bi mu liggéey ak ñëpp ci alhamdulilahi rabbil alamin jooju la àndal waaw moo tax ma def ko application. sëñ Modou dafa mel ni xam-xam bi lu am solo la. waaye dafa mel ni nit ñi dese nañ koo jox benn itte ndax fu ñu koy jàngalee fu fës daal foo xam ne da ngay dem jàng ko fa wala nga dégg ko ci yenn programme it loolu jafe la. te yow xam naa ni sun borom moo la ko baaxee nga xam ko ndax bu ñu déggee say jaar-jaar it mel na ni amul fenn foo xam ni wala école wala benn université boo xam ni jàng nga ca ba génn ca ba liggéey bu mel ni tey buñ ko joxe woon wone ko
ci ni ki ko liggéey jàngul école jàngul université dana leen yéem lool ñàkk gi ko nit ñi ñàkk jox yitte loolu ban soññee ngay def ci loolu daal. moom de képp kuy yëngu ci lislaam de war nga ko jox yitte ndaxte man de sama li may jàng yëpp de daanaka ci majalis laa ko ki fi ne su fekkee ci mbirum arabe bi la su fekkee ci mbirum français ak anglais yëpp nag ci yëpp daanaka majalis lay doon nag ndaxte ci xam-xam ci àdduna rek laa koy xamee maanaam ci ay livre rek jënd nangoo lire jënd ay livre rek yooyu rek laa ko laa kii waaye awma man yoruma benn diplôme boo xam ne dañ naan kii am na diplôme beeg yi am na ci yoo xam ne nii ba ma koy jàng sëñ Thierno Bousso lañ mooñ ca baaxee woon am na yoo xam ne ñu bare jàng naa ci ñoom ba sëñ Thierno Bousso mi nga xam ne moom mooy defar calendrier fi mu ne calendrier yii daan jógee Maroc ñoom ñoo koy def sëñ Jili Bousso koy defar léegi waaw bari na ci yoo xam ne naam yëpp xam nga soo kii da nga ci am sa notion bopp rek ndaxte fi ne calendrier bi nii ma ko defaree nii moom jàngewu ma ko fenn moom xam naa dama inspiré rek xam ne lii laa def ñaar fukk ak juróom-ñett yi su ko defee fii ma def ko ci weer yi rek weer yi nga xam ne ñoom ñoo kii fii la lii du ko génn ba 14 bi li ko waral mooy juróom-ñaar araf yi juróom-ñaar la waaye benn bu ci nekk da am bis beneen bu àndal boo xam ne février da cay nekk 29 loolu moo tax mu nekk ñaari 7 nekk 14 waaw loolu laa jaxase fii waaye nag lépp benn calendrier lay doon ci suuf waaye couleur yi moo leen di différent su ko defee daal bépp bis boo bëgg a xam daal soo ñëwee fii moom mën na laa xamal ne bis sàngam la woon nangam bis sàngam la woon boo jëfandikoo hijri bi itam mën na laa wax ne at sàngam mi ngi tolloo nag hijri weer ci hijri mi ngi tolloo nag nangam waaye calendrier bële nag moom moo la mën a xàjjaleel ne la bis sàngam la moom laa def fële ca calendrier bële mu mujjoon a def mais sax def naa am na lu ñu ci defoon ci académie Daaru Minam bon sax teewaay yëngu. jërëjëf Serigne Modou ci loolu it xam naa bala ñuy jeexal waxtaan bi mel na ni li nga xam ne mooy calendrier bi solo si am bari na lool waaye mel na ni dese naa yegg fu sori xañ na say relation ak ñenn ci waa dëkk bi ñu ngi ciy jot tey liggéey bu mel nii dafa ràññeeku yow léegi yaa ko liggéey mu doon lu jafe loo xam ne ci yow lañ ko njëkk a gisee noonu ndax am na fenn foo ko dugal foo xam ne daf lay protéger da nga koy protéger bañ wone ca ni lii sa liggéey la boo xam ne yow yaa ko moom yaa téye droit yi ak it naka ngay fexe ba mu yaatu ba njëriñ li gën a yaatu nit ñi mën ci gën a jëriñu. waaw xam nga affaire commercialisation yi moom defuma ko woon joxuma ko woon fenn ñu koy jaay maanaam ñu ko am ñëpp dañuy ñëw rek ma defaral leen ko may leen ko rek waaye kiiw ma ci affaire commerce comme ni ma defee yeneen téere ay safa saqima ak yooyu moom dafa ko defoon jox ko jaaykat téere ñu di ko jaay mun ñu bare ñu ngi ciy jëriñu di ci faj ak yooyu waaye calendrier yii nag moom nekkutoon du loo xam ne dama ko defoon ngir di ko jaay ak di ko kii daanaka daal ñi ko am ñëpp mooy ay kilifa yi nga xam ne dama leen koy may ak kii ñëw fii ma jox la calendrier may la ko rek loolu ci noonu rek laa ko doon defee waaye itam dama ko defoon ci arabe def ko ci français def ko ci lépp maanaam comme nii nga xam ne version bi soo ko bëggee expliquer su explication boo ko xoolee ci arabe di nga ko gis nii waaw soo ko xoolee ci français itam am boo xam ne anglais la ñi nga xam ne anglais lañ jàng kenn ku ne dama laa defoon sa explication noonu rek waaw nga xam ne da nga koy xam ci français xam ko ci anglais ñi xam français xam ko ci français loolu laa ko defoon. amoon na ci boo xam ne sax moom calendrier bi ci boppam jëmmi calendrier bi anglais laa ko def moom nga xam ne nii jëmmi bis yi anglais laa ko def ñoom anglais laa ko defoon. jërëjëf sëñ Modou xam naa kon day mel ni. kàddu gu mujj rek xam naa mbokk yi ñuy seetaan bu amee lenn loo xam ne rek bëgg nga leen koo dolli ci waxtaan bi. xanaa di la jërëjëfal rek yow mi nga xam ne da ngaa jël sa temps ñëw ba fii ci jàkka ji nga xam ne moo nekk ci kër gi ñu defe ko ci ñëw ba fekk sama fii ci jàkka ji ñu defe ko fi ci ndax ñun lii rek ñu ñor moom mbirum jaamu yàlla ñi rek ñu ñor waaw di xanaa kay di wax ñi ci mën a jàpp rek ku ñoo xam ne ni mën nañ cee jàpp pour ñu defar ko rek ñu rëyal ko yaatal ko ndax man defar liggéey bi rek laa man defar naa liggéey ba noppi ci itam fàttali na bii valable na wala ndaxte su fekkee ci biir Touba moom yaakaar naa signature yi ko defoon valable na ci ndax gis nga signature bu sëñ Muntaxa ngi nii bii sëñ Muntaxa moo bindoon lii moom moo bindoon lii sëñ Maamun moo bindoon lii sëñ Fallum sëñ Abdou Xaadir moo bind lii sëñ Moussa Diatara moo ko bindoon lii sëñ Abdou Samad Bousso boobu mi dëkkoon fii lii sëñ Fallou Mbàkke gis nga lii sëñ Modou Mamoun Niang
ñoom ñëpp bi ma ko defee dem naa ci ñoom sëñ Abdou Latum sëñ Soyibu gis nga ko Mamor sëñ Fallou sëñ Modou Lo Ngaabu gis nga ko nii lii lépp sëñ Afé bu so Moxtaar gis nga ak Baye Daam Jaani waaw gis nga ko ñi ñëpp kii woon nañ ko gis nga kii baa ngi nii bis bi mu paree woon nañu nii yëpp defoon naa ko kon daa mel ne kon moom su fekkee walaabal ci dëkk bi mu war naa mën a walaabal waaw. jërëjëf sëñ Modou Sarr ñu dalaloon ko fii ci seen Web TV M28 News ci xidma mu doon lu am solo ci liggéey bi nga xam ni def na ko te muy liggéeyu xam-xam doon liggéey boo xam ne bu jullit ñi mën a jëriñoo la ci solo si nga xam ni am na ko te mooy fexe ba defar calendrier nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne mënees si cee sukkandiku ci ay événement man cee sukkandiku it ci waxtu yi nga xam ne mooy waxtu julli loolu it waxtu julli yaakaar naa loolu it liggéey bu am solo la boo xam ne def na ko ci muy calendrier bi foo nekk rek diggante bi nombre de kilométrage la lay jox su ko defee foo taxaw yow di nga war a mën a xam heure bi nga xam ni su jotee foofu di nga war a mën a julli timis wala tisbaar wala takkusaan wala géwe kon daal lii la ñu leen indi leen ci seen émission xidma àndoon ci ak Serigne Modou Sarr di leen sant di leen jaajëfal wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waqdi hawaa'ij alladhina daamu fi xidmati wa hab lahum ma raamu waqdi hawaa'ij alladhina daamu fi xidmati wa hab lahum ma raamu waqdi hawaa'ij alladhina daamu fi xidmati wa hab lahum ma raamu waqdi hawaa'ij alladhina daamu fi xidmati wa hab lahum ma raamu waqdi hawaa'ij alladhina daamu fi xidmati wa hab lahum ma raamu Les éditions Darul Himma ñoo leen di présenter seen collection bu bees 2021-2022 ci ay xasaayid mooli Daarul Himma nag ay xasaayid la yu ñu bind ci couleuru mbind mu rafet ñu topp ko ba mu wow ñu soog koo mool bu mucc ayib kilifa yu bari xasiday Daarul Himma lañu taamu ba ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaqa Bachir Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér bokk na ci collection bu yees bi majmua 8 def 9 xasaayid di jazbu mawaahibu muqaddimaat sindiidi tuxfatu ak yeneen majmua 10 def jaalibatul maraaxib mafatixul bishri taysirul asir ak wakaana xaqan majmua 11 def nuuru daarayni ci benn téere wala juróom-ñaari xaaj mooli téere yu beru itam am nañu ci lu takku lu ci demee ni jaalibatul maraaxib mafatixul bishri wakaana xaqan mawaahibu naafi ahmadu morniyan ikfini rumna sindiidi tuxfatu ak yeneen sunu xasaayid yi di ngeen ko fekk ci maktab yi ak librairie yi rawatina sunu barab yi librairie bëgg Touba jàkkaarloo ak juma Masalikul Jinaan seen numéro de téléphone di 78 184 45 45 ca Géejawaay librairie bëgg Touba marché Njaareem ca Touba librairie bëgg Touba Daarul Mannaan seen numéro de téléphone di 78 123 66 97 wala 76 128 55 84 wala ci sunu librairie mobile yi ku bëgg a jokkoo ak ñun wooteel ci 78 184 44 44 wala nga woote ci 78 184 45 45 Daarul Himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi